Suluk Njaay moom la de waa kii du Boy Gueye. hey mon ami Suluku nam naa la si loo nekk how are you waa Boy Gueye kañ nga jóge tugal yaa sol tourpedro nii ana Michael Jackson. hey Michael Jackson fa laa ko bàyyi ñëw naa depuis semaine passée mais Suluku yow changé woo ah changé woo look at your head sa ndel bi dafa gën a ngandee xool sa ndel bi nu mu niinee. bàyyi sama ndel gi fàtte nga ba ñuy nekk xale door naa fi mbëkk nga xëm yàlla tugalu sa yoon nekk. mais foo jëm nii ak naaj bu tàng bi. dafa am benn boy bu tafoon samay 300 000 keroog ci benn bus moom laay doxante nii ba xam dinaa taseeg moom. mais non non duma la bàyyi ngay wër si naaj bu tàng bi yaa ma friend muus bi dama ko doon yóbbul mais dama la koy jox jël ko Jesner moo ci nekk ak 200 000 jël ko nga dem ñibbi naaj dafa tàng Suluku da nga may joxal soxna Ndumbe Jesner bi yow nga jël 200 000 yi yaa ma friend Suluku yaa ma friend. jaajëf waay Boy Gueye foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu xamoo sax fi nga ma fekk yow. ok ñu def noonu Suluku nga nuyu ma Ndumbe ah goodbye ma friend. ok dina ko dégg Boy Gueye goodbye yow tamit good morning good afternoon jërëjëf waay sama journée neex na xalaatuma jël bus ak li ma ci dal keroog fii laay taxaw taxi laay jël taxi arrête. ata ñu dem borom taxi na nga gaaw nag tey damaa yàkkamti tey sama journée dafa neex tey damaa daje ak sama benn xarit boo xam ne ami d'enfance dañ koy wax Jesner la ma jox ak 200 000 ak Jesner baa ngi nii si mbuus ma teg ci ginnaaw yow koy xoolal demal rek yow damay la doublé yow tey du ma la jox damay doublé sama paas yow loolu daw xeeb naa ko nag bul jaaree côté Yaraax nag foofu dafay xat jëla autoroute à péage bi naa ko fay t'inquiète pas. waa taximan taful ci côté bi rek taful ci côté bi mën nga ma may ci maire boobu di jaay Sidé Mali ak konkorong foofu voilà maire boobu di jaay konkorong voilà. ok merci borom taxi ñu yendu jàmm. borom taxi arrête fàtte naa mbuus Jesner bi taxi arrête taximan arrête hey noto yóbbu sama Jesner noto yóbbu samay 200 000 taxi arrête. J'ai oublié les mousses dans les taxis. J'ai oublié les mousses dans les taxis. J'ai oublié les mousses dans les taxis.